gis nga Sénégal am na loo xam ne suñu ko waxul dina ëpp dama leen waxoon naa leen ci xef ñu ngi ni tournage mère Diall ngi ni yokkaat na ay xef mi ngi ni yokkaat na ay xef yaa ngi ni ñu def ci kaw nga yokkaat ci suuf mère Diall yow kan laa war a woo ban ONG moo fi ne pour non tout le mouvement de public nga def may ma da nga indi nii lañ koy def nii lañ koy def ñaan nga may ma sama jàmm waaye on tourne bi moom Mame Matar Gueye du ci xaar bii yoon moom attaque générale gis nga am na loo xam ne Sénégal bu ngeen ci waxul man dinaa ci jug lan la mère Diall sa xef yi nga xef may ma sama jàmm yow waxuma la ara xam ñu la nar a attaqué Mame Matar Gueye ci boppam moo nar a génn Jamra ci boppam ndax lii da ngay tiital ay xale ñoox du ma sa morom ñoox mënuma bu solo ba pare nga ne ma sa lex su ma soloo nga ne ma sa xef yi du ma sa morom sa bàjjen laa teg ma ajal xef ma xool aj déglu rek teg ma place bàjjen foofu dong laa xam nga loolu sama xel non koorul ren ci boppam nga nar a rey nit ñi